asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa mbokk YouTube ñu ngi leen di ziara bu baax a baax di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi. seen mbokk nag boroom kurus moo ñëw nag tey yéen incha allahu rabbi ci vidéo yi bees taq ci wàll li nga xam ni moom mooy cat guy dindi yaram. li nga xam ni cat te nekk ci yaram di ko dindi ba mu set wicc incha allahu rabbi tey ci lañ dikk ak yéen. ak mboolem loo xam ni wàllu umute la dañ ci dikk ak yéen incha allahu rabbi. di la ñaan yow mi nga xam ni yaay diglu suñu vidéo di boroom kurus ñu ngi lay ñaan nga bés incha allahu rabbi abona bi. ñu nag yow amatul dem sëriñ amatul dem fenn incha allah leen jàngal ci ay xeetu xam-xam te yàlla rek tax yoo xam ni mag ñi ñoo ko fi bàyyi. mbokk mi xam naa fi ñuy tàmbaleeg yéen rek mooy vidéo bi du gudd. lii ko gis xam ni xobali ngom la waaye xobali ngom yi danga ci wut juróom-ñaari xobali ngom incha allahu rabbi nga dugal nga wut li nga xam ne moom mooy xobi pëften. waaye gis nga xobi pëften ni ñett la ñetti xobi pëften ngay wut. soo ko wutee incha allahu rabbi moom it nga daal di dugal. waaye secret baa ngi ñëw de. secret bi nag mooy lii koo gis xam ni xorom la nga def sa xorom. waaye bu la neexee nag xorom gi nga def lu yam rek incha allah. ñu nag yéen ci ay xeetu xam-xam yu bees incha allahu rabbi nga xam ni lépp loo xam ni gàllankoor la ci njaboot gi rek dina dañ bu soobee yàlla. nga jël sa ndox def. mbokki mi mbir maa ngi nii. kii nag boo paree loxo waratu koo laal. da ngay toog tuuti rek ba dal nga yóbbu ko incha allahu rabbi fi ngay sangoo nga sang sa yaram ba mu tooy xepp bàyyi ba sa yaram fenn nga solaat sa yére incha allahu rabbi. lépp luy cat di gaaf ak lu mu mën a doon ci wàllu yaram da koy raxas ba mu set. ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu page boroom kurus di ñaan yàlla def jàmm Sénégal def ko ci mboolem réewu jullit yépp ci barke alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi riyaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mody TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mody TV ngeen bës cloche bi ngeen mën a abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi riyaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mody TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mody TV ngeen bës cloche bi ngeen mën a abonneel nga activé sa cloche de notification